asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nuyuwaat naa leen siyaar leen bu baax fa leen nekk ci àdduna ñaanal leen jàmm wax leen ngeen abonné loolu moo ñu dimbali ngeen abonné dégg ngeen mbokk yi démb waxtaanee woon nañ yi yàq njàpp ba mu leer nañ wax wàllum njàpp moom leeral nañ ca lan ca xam ba mu leer nañ képp ku ca bëgg a xam toppal vidéo yi ñu jàngale ci ba wëree da nga ko gis. bokk yi tey dañuy ñëw war a waxtaan ak yéen dugg ci beneen bunt bi nag mu ngi jàngale sangu farata mais ñun bala ñu laa wax sangu farata ni ñu koy defee dañ lay wax yi koy waral mbir mi koy waral yi nga xam ne moo waral nga mën a sangu farata soo ko xamee nag ñu soog laa jàngal sangu farata yooyu mbokk mi ba ca njëkk moo di jigéen gu gis régal ba mu jeex jigéen su demee ba régalam jeex mooy mbërëgam day dem sangu farata loolu leer na mooy benn ñeenti mbir la benn boobu ci njëkk ñaareel bi moo di jigéen gu am doom xam nga ñi su amee doom dara day génn ci moom su demee ba jeex tàkk mu dem sangu farata Sëñ Tuubaa nag wax na ca téeram ba di Jawharun Nafiis nee na li gën a yàgg comme jigéen su amee doom diir bi mu toog dara ji soog a jeex ñaari weer la xam jigéen su toogee ñaari weer te dara ji jeexut day xam ne kon daa feebar mu dem faju ji te commencé jàpp ko julli loolu yaakaar naa leer na. dégg nga mbokk mi nga xam ne yaa ngi topp bi ci toppaat mooy néew bu dee ku dee dañ koy sang ab jullit bu dee nag laa bëgg a wax ab jullit su dee dañ koy sang kon boobu sangu farata boobu dafa war bi ci des moo di janaaba moo di góor ku génne man yu waxaan dafa séq ak soxnaam wala ku mën doon loolu génn ci moom day war a sangu farata dégg nga almootaat moo xam ne na loolu man yi mi ngi génne ci góor wala ci jigéen ñoom ñaar ñëpp ci ku ko mën di génne su ñoom ñaar rek sangu farata war na la moo xam bi muy génn ci yow da nga doon nelaw wala da nga yeewu xam am ñoo xam ne dañ tëdd guddi di génn te mën a ki sa yëg nit xam nga loolu day fekk ngay génn soo xëy suba da nga sangu dara génne si yow bu fekkee dara génne si yow nag doo sangu dégg nga loolu yaakaar na leer na nañ bi ci toppaat moo di góor su jëleen xawraam dugg ko ci pëyum jigéen sangu farata war na leen ñoom ñaar ñëpp dégg nga moo xam nag bu mu ko ci dugal lam ko dugal ci pëyum doomu aadama la wala aw nag la wala aw bëy la wala lu mu mën doon rek sangu farata war na ko moo xam dégg nga loolu leer na moo xam nit ku dee la moo xam nit ki daa dee mu dem sëy ak moom wala afasu dee wala mbaam mu dee yu ñu ci mën doo sangu farata war na ko yaakaar naa mbokk yi lii leer nañ la waaye ci biir yii nag yii nii su la dalee am na yoo xam ne dañ la koy tere nga wattandiku ko yooyu moom laa lay limal ni nga xam ko bi ci njëkk moo di xiraatu quraan jàng alquraan moom day araam ci yow doo ko def xanaa leen lu mel ne nga jàng ñaari aaya kon nga ne auzu billahi min shaytaan rajim qul huwa allahu ahad allahu samad nga jàng loolu ngir muslu comme tey jii danga am janaab waaye danga am loo ragal ngay muslu loolu may nan la ko loolu dara ñëpp ci dégg nga ak lu niroog moom ak ngay moccal kenn jàng ñaari aaya alxuraan wala ngay àtte kenn wala nga wax dara di wut tegtal dalil nan ko lii ma la wax boo demee ci alxuraan yàlla nee na nangam comme nga am ku nu ñëw laaj la dara nga ko koy war ne li ma lay wax mi ngi ci alxuraan nga wan ko aaya yi nekk loolu dara nekk si waaye ba tey bokk na ci yi ñu aaye ki am janaaba mu dem dugg si jàkk dafa araam surtout maa nag mu dem fanaan dafay jéem a toog ak yooyu loolu yaakaar naa mbokk yi loolu leen indi woon ci waral sangu farata képp koo xam daal am nga ci lu ci lënt incha allahu taala bindee ci commentaire yi dee la tontu ci anam bi mu gën a rafetee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu